tuub gu sell fas yéene set ci lépp lu weesu te yàlla gërëmu ko dogu ci sax ci la yàlla gërëm tuub gu sell googu moom la waa tasawuf di jëkk jàngale kon nag ki bëgg a sóobu yoonu tasawuf na dogu ci tuub gu sell fas yéene rafetal li mu tollu jëm ca kanam tuub nag am na ay sart ba ci jëkk mooy mu rëccu lépp lu weesu woon te yàlla gërëmu ko te rëccu ga mu teg ko ci kaw rek maa ngi nekkoon ci lu ma sama boroom tere woon bañ koo teg ci kaw amee naa ci bakkaar bi wér-dig yaram mbaa sama liggéey àdduna ci la jaare yàqu mbaa samay bokk ci lañ ma bàyyee déedéet rëccu ga na ko teg ci kaw rek maa ngi nekkoon ci daal loo xam ne sama boroom gërëmu ko te itam nag mu dogu ci bañ a delluwaat ci bakkaar ba muy tuub bañ a delluwaat tam ci beneen bakkaar bu bokkut ak booba ñaaral ba mooy bu fekkee yaa nga ca woon nga daal di bàyyi fa saasay saasa loole nga nekkoon te di loo xam ne sa boroom gërëmu ko na nga moytoo nuuru ci bakkaar mooy defi bakkaar di wéy rekk kooku moom màndargam te xeedi la ñetteel ba nag mooy nga dogu ci la dese ci dund doo ci dellooti mukk du tee nag bu la sa bakkan ak seytaane manee ba nga dellu ci it nga dellu tuubaat tuub gu sell rek defati noona bañ a naagu xam ne rek yàlla mën na laa dimbale nga mujj sax ci la mu gërëm te sori lépp lu mu gërëmut su fekkee ne nag àqi doomi aadama da caa amaale kon faaw nga jéema delloo àqi jaambur ja moo tax mu teg ci waliyata laafa na dabaatal mum ki nan aji jàppandi da stigfaarin mbir mu muy boroomuk sàkku njéggal bu fekkee ne am na loo mën a dabaatal ca la weesu nanga ko jéem te loola mooy bu dee sa digganteeg sa boroom loo ci amewoon ci xeeti bor yi julleeg asakaak yu mel noonu yépp rek nga taxaw temm ci def ko loola mooy dabaatal ga bu dee sa digganteeg sa moroom nag ko ma sa ameel àqi alal te muy dund ba tey nga daal di fexe ba lijjanti ko boo ko dee fay ak bu la ko dee baal moom daal lijjanti ko rek su kooka génnee àdduna nga jox ko ña koy doon su fekkee moom nekku fi ñu ko war a doon nekku fi nga saraxeel ko bu dee ko yàqoon ab deram te mu nekk fi nga daal di koy jéggulu su fekkee nekku fi nag mënoo koo gis nga bari la sàkkul njëgal sa bopp di ko sàkkul njëgal moom itam ndax yàlla mën na laa baaxe fayal la ak joojee mbaa boog bu bis pencee nga bari ay tuyaaba yoo ko mën a faye waxaasilu taqwa dëgg-dëggi ragal yàlla ijtinaabun moo di teet ak tere teet mooy bàyyi wamtisaalun ak topp ak digle fii zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu bisaa ci lii tunaalu la defi ko amee dëgg-dëgg ragal yàlla moom nee na mooy lépp ku ragal yàlla rek daldi mucc te ragal yàlla mooy moytu lépp lu yàlla aaye ci biir ak biti jéem a topp itam kem sa kàttan lépp lu yàlla digle ci biir ak ci biti loolu rek boo ko defee dal ngay am ak ragal yàlla moo tax am na ku waxan ne wa ma ata bihi rasulu fa xudi wa ma naha anhu fa daaxu wam bisi hudita li taqwa fa zaaka zubluha wa baabuha wa farxuha wa asluha fa jaat te dikk na al aqsaamu xaaja xàqan ci dëgg-dëgg arbaxatan mbir mu ñuy ñeent waxiyete ñoom sublul manfaxati ñoo di yooni njariñ li saaliki ñeel aju soobu yoonu yàlla ne bu ñu nee moytu lañ tere dañ ko war a def ci biir ak ci biti topp lañ digle it dañ ko war a def ci biir ak ci biti
kon neena loolu day melne ñeenti xaaj la moytu tere biir ak biti muy ñaar top ndigal biir ak biti batay muy ñaar ku boole yenti nak dal ngay aw ci yoonu jariñu te da nga jariñu tay ak ëlëk insha Allah yaxuddu dana damm ay nayhi ñaari bëtam ña anil maharimi walis yeñu aramal yakuf dana fek samhahu noppam ba hanil maasimi walis bakaria garibati niki jëw namimatin ak rambaaj zorin ak sereneen kazibin ak fen lisanuhu lamiña wonak ahra rawantinak bi tarkima ci bayyi la nga xamne julli ba bi jëf nako mune ndegam façon nga tuub nak kon nga dogu ci di sam say cër fo tollu lim jëk tuddu moy sa ñaari bëtt nga ci moyto xol lo wërta xol say nopp nga ci moyto déglu lo ca wërta déglu niki déglu jëw wala rambaaj wala kuy séré lo xamné woru ko mba mu tay ko nopi di séré lo xam du dëgg wala fen yoyu na nga ci téye sa nopp bañ koo déglu rawante na nag kon nga di ko wax ci sa làmmeñu bopp kon tudd na foofu bët ak nopp ak làmmeñ yahfazu dana wattu batnahu biiram ba minal harami ci lépp luy aji araam yatruku dana bàyyi maa lépp loo xam ne shubbiha lëntaleef na ko bi ihtimaamin ci yittewoo nakay sàmm sa biir bu baax a baax moytoo jëfandikoo lu araam ci lekk mbaa naan mbaa sax lu lënt looy jëfandikoo daal na wóor ne lu lewle bu wér yahfazu dana wattu farjahoo am payam te mooy sawukaayam wa yattaqi tami wattandiku ash-shahida yàlla mi aji seere fil batshi ca ngëb ga mu dellu ci loxo wa sa'i ak dox ga mu dellu ci tànk limam no en jëm ci luñu tere yuridu loolu dana ko nam batay na farlu ci sam awraam ab sawukaayam bañ ko dugal fum ko warta dugal baña feeñal ci yaramam dara lum ci warta feeñal na sam itam ay loxoom ak ay tànkam ba dara luñ ko ci aaye mu bañ ko jege xamne kon fofu ci way wo dugal na fi sam sawukaay bi ak sam loxo yi ak sam tànk yi kon dal cëram yépp la wara sam lépp lu muy ci jëf rek ci cër bu mën di doon mu wóor ko ne lu yàlla gërëm la lu muy nattable yàlla gërëm na ko gërëmu ko rek mu dal di koy sori wa yuqifu tam taxawal al umura mbiriya hatta ya'lama ba muy xam ma la nga xam ne allahu yàlla qad hakama atina bihi ci moom fihin na ci ñoom mbiriya neena na moytu jekki jekki songu menn mbir te xamul la ca l'islam wax muy mbirum diine muy mbirum aduna bala ca jublu rek na xam la ca l'islam wax bu ko xamut mu laaj ko ña ko xam lool rek nak moy farata ci xam-xam lo tollu rek sa dundu xam ko waye aram na ci ab julit mu jekki-jekki songu menn mbir te fekkul mu xam la ca l'islam wax yutahiru dana labal alqalba qalba min ar-riya ci ngistal wa hasadin ak kañaan hujubin ak aaw wa kulli da'in ak jep jangoro ne bo samé cër yoy nga xamné cëri zahira lañu na nga fonk itam sam sab xol ba dara luy té nga mané ak sa borom bañ ca né niki ngistal manam jëf jëfi alakhirah jo xamné yalla kessé kessé taxut ak lu melne gis sa bop lu neew neew ak lu melne añaane kenn kenn la ko yalla defal kenn ku ne rek
nang ko yéene la ko yàlla defal ba yéene ko sax lu ko ëpp lépp loo xam ne rek luy tilimal xol la luy tee nga mëneeg sa borom rek dee ko jéem a xam te di ko jéem a sori waalam xamal bi anna asla zil afaati ci naka cosaanal yile gàkk xubur riyaasati moo di sopp ak kilifteef wala nga ne mooy sopp njiit wa tarful aati ak wàcc aji dikk ja muy àllaaxira rasul xataaya bopp ñaawteef yi daal huwa moom xubbul aajilati mooy sopp àdduna mu ne nag li ëpp ci li tilimal xol mi ngi sababoo rekk ci bëgg àddina ak fàtte àllaaxira manees na ni daal ñaawteef yépp mi ngi sababoo ci bëgg àddina mu mel ne mboolem ñaawteef yépp dañ leen a tëj ci ab néeg te caabi ja mooy bëgg àddina yu baax yépp ñu bool leen tëj ci ab néeg te mel ne caabi ja mooy sopp àllaaxira ak ngërëmul yàlla lay sa dawaa déet saafara lëxoo ñeel ko illaa fil idtiraari ndare muy nekk ci loru ga jëm ci yàlla ne tilim yi ku ko yëg ci xolam fu mu toll nay ñaan yàlla saafara xolam ba mu set ca ndax sax war nay farlu ci bëreeg bakkanam ak saytaaneeg àdduna waaye la ëpp solo rek mooy bari la ñaan yàlla di dellu ci moom ndax sax yi yépp am na ay garab waaye garab ga ci gën a gaaw rek mooy yàlla baaxe ko daldi koy tàggaleeg yooyu yashabu dana àndaaleeg cheikhan ab sëriñ aarifal masaliki buy aji xam soobukaay ya yaqiihi kook dana ko fegal fii tariixihi ci yoonam wa almahalika alkande ya yudkiruhu dana ko fàttali allah yàlla ida ra'aahu ndéem gis na ko wa yoosilu te muy àggale alxabda jàmba ila mawlaahu jëm ci boroomam mu ne nag bu la yàlla tombee leeg ab sëriñ boo xam ne bu mat ab sëriñ la aw na ci yoonu yàlla ba kumpaam deñ ca boroomam nga xam ne àgg na mën naa àggale nga xam ne moom jëmam rek boo ko gisee dalay fàttali yàlla rawante na nag waxam ak jëfam kon na nga daldi ànd ak moom mu lay wommat ci yoonu yàlla te bul jéem a def say pexey bopp yu xaasibu dana xisaab an nafsa bakkan ba xalal anfaasi ca nooya wa yasinu te muy peese alxaatira xalaat ga bil xistaasi ca balaas ba nee na foo toll itam kat na ngay xisaab sa bopp ndax day tax bu ëllëgee kon buñ leen xisaab ja yomb loolu mooy foo toll rek di sàmm say noo ba noo kuy génn rek fekk nga nekk ci lu yàlla gërëm te it suba ngoon ngay nemmiku ba xam ndax matale nga li la yàlla sant am da nga caa gàttañlu soo ko matalee nga dollee sant te fas yéene mu jëm kanam su dara manqué ca loola nga yeddaat sa bopp fas yéene góorgóorlu mu bañ a manquéti say xalaat ba tey na nga koy nemmi ko foo toll ndax xalaat gi boo ko dàqul fi saasa day far dëkk ci xol bi te loo yàgg xalaat boo tuut lee nga waxe ko mbaa nga jëfe ko kon lu toq ci sam xel te muy lu baax na nga ko daal di jéem a def ngir yàlla fa saasa te lu toq ci sam xel ca safaan ba rek nga daal di gaaw tuub te sori ko wa yaxfadu te muy wattu al mafroda lañu farataal rësal maali muy capital ba wan naflu naafila ga yu waa lii dana toftalee ribxaxoo bénéfice am bii ci moom li yàlla farataal ci yow na nga ko fonk bu baax mel ne mooy sa capital boo doon
commerce nga bari nag def yu baax yi nga xam ne yàlla farataalu ko ci yow waaye lu mu sopp la nga bari di ko def bu ko defee muy sa bénéfice ndax hadis ba ca saxiix daa waxal ne sama jaam daal defaluma lu ma gënal taxaw ci sama farata yi waaye nag gannaaw bu taxawee ci farata yi bu farloo ci yi ma bëgg te du farata ci moom damay mujj rekk sopp ko te su ma ko soppee damay mujj di noppam ba nga xam ne ca lay dégge mujj di bëtam ba nga xam ne ca lay gise ma mujj di loxoom ba nga xam ne ca lay ngëbe di ca yootoo ma mujj di tànkam ba nga xam ne ca lay doxe su ma ñaanee ma daldi koy may su bëggee ma aar ko musal ko ma daldi koy aar musal ko mooy wa ma taqarraba ilayya xabdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazaalu xabdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uxibbah fa ida ahbabtuhu kuntu zamhahu allazi yasmacu bih wa basarahu allazi yubsiru bih mbaa yabsuru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la utiyannahu wa in istahadhani la uxidannahu farlu ci jox farata yi kese bañ caa màngil dara dafa rëy lool ndax am na benn sàmmu arab bu laajan yonent bi ne ko waaw li yàlla farataal ci man yonent bi tuddal ko rek ponki lislaam mu ne ko de danaa ko def duma ci yokk dara duma ci wàññi dara yonent bi ne bu ko defee ni mu ko waxee day dana dem àjjana mel ne kon jox farata yi kese rek day daal taxa mucc am àjjana wa yukthiru tamuy baril azzikra tudd yàlla bi safwi lubbihi ànd ak selluk xelam ma wala xaw nu ndimbal li nag fi jamihi za ci mboolem lii bi rabbihi nekk na ci boroomam mu ne itam nay baril tudd yàlla moom jaam bi fu mu toll te di ko teewlu ci xolam ak xelam tudd yàlla yett la ba ca féete kaw mooy làmmiñ wi di tudd xol bee xel mi di teewlu ba ca topp mooy di teewlu rek màggaayu buur bi ak di ko xalaat te làmmiñ waxul dara ba ca féete suuf nag mooy di ko tudd ci làmmiñ wi kese te xol ba àndu ca waaye nag moom it mëtta xeeb ndax boo ko taqoo dala yóbbu ci tudd gu ànd ak teewlu li mu wax nag nee na mel na ne day nuru lu jafe waaye da nga ciy dimbandikoo rek sa boroom ndax yàlla moom ku mu téeñal rek lu yan ba diis diis daldi woyof yu jaahidu dana jihaat ak an nafsa bakkan ba li rabbil aalamiina ngir buurub mbindeef yi te it nee na nga farlu ci bëreeg sa bakkan ndax bakkan moom mooy sa noon bi la gën a jege te man laa yàqal lool sa digganteeg sa boroom kon nag del bëreeg moom foo toll di ko teg ci dëgg te bañ koo bàyyi ci la ko neex wayeta xallaate muy takkaayoo bi maqaamaatil yaqiini ci maqaamaatil yaqiin xawfun te moo di ragal rajaa ak yaakaar shukurun ak sant wa sabrun ak muñ tawbatun ak tuub zuhdun ak dëddu àdduna tawakkulun akuk wakkirlu ci yàlla ridan ak gërëm yàlla ci lépp lum dogal mahabbatun ak sopp yàlla mu ne nga fexe ba takkaayoo maqaamaatu ahlil yaqiin gaa yu baax yi seen melo yi nga xam ne moo tax yàlla gërëm leen ba ñu nekk ñooñ yàlla dee ci jéema aw jëm leen caaroy ndax nga àgg fa ñu àgg yooyu nag juróomi yent la boole na ko ci wenn way dafa njëkk a tudd ragal ak yaakaar ragal mooy foo tollu di moytu lépp lu yàlla bëggut muy luñ araamal muy lu ñu sib te yàlla tax nga di ko moytu te yàlla tax yaakaar gi nag mooy bari la def lépp lu yàlla bëgg te nga mën ko te yaakaar ne lam ci digge da nga ca jot
sant ak muñ ñoo ca topp muñ moom daanaka mënta ñàkk ci dara lu baax lu ne muñ mooy tax nga jot ca sant it ku ko def rek daldi am ndolleen te nee nañu sax mooy li gën a gaaw a àggali nit ci ngërëmal boroomam moom sant tuub gi mu ci teg nag moom moo jiitu sax ci yoonu tasawuf waxan nañ ko léegi ci njëlbeenu bunt bi ci topp mooy dëddu àdduna ñu wax dëddu àdduna rek waaye mooy dëddu lépp lu dul yàlla te dëgmal yàlla yi kese ak wakiirlu moo ca topp wakiirlu mooy farlu ci sabablu kem kàttanam te yank ci xolam ne yàlla nag mooy sottal moom jaam bi farloom gi ak sababloom gi du sottal dara xanaa rek lu ko yàlla digal la mu cay jaare ndax am lam bëgg ca boroomam gërëm gi mu ci teg mooy gërëm lépp lu yàlla dogal xam ne yàlla lépp moo ko moom te loo moom sañ caa soppandiku na nga bëggee mahabba bi mujj wax nag moom mooy yemukaay ba ndax bépp jaam bu yàlla baaxe awale ko ca awukaay ya ba mu àgg ca àggukaayu ñu baax ña du bëggati lu may yàlla te bëggam bëgg yàlla ca lay bëggee képp ku yàlla bëgg ak lépp lu yàlla bëgg ca lay wane gannaaw itam ci biir ak biti lépp lu yàlla bëggut ak képp ku yàlla bëggut yasduqu dana dëggalal shaahidahu yàlla mi aji seereem fil muhaamalati ca jëflante ga yarda dana gërëm bi maa ci lépp loo xam ne qaddarahu dogal na ko al ilaahu buur bi laxoo ñeel ko ba tey jaam bi kat nee na nay teewlu ne yàlla boroomam lay jëflanteel te yàlla moom dara ump ko kon nag nay def lam man bañ caa denc dara ca lam man gannaaw bu sabab loo def la man nag la ca des mu bàyyee ko yàlla lu yàlla dogal rek mu neex ko xam ne lam dogal rek mooy la gën yasiiru dana mujj hinda zaaka fa loolee xaarifan di aji xam bi ci boroomam xorran tey gor waxay ruwoo te lu yàlla xalaa wéet na min qalbihi ci xolam ba fa xabbaxoo te sopp ko al ilaahu buur ba wastafaahu te mu tànn ko li xadratil quddoosi jëm ci peeyu sellaakon ba wajtabaahu te mu taamu ko ne jaar yi mu wax nag koo xam ne jaar na ca ba mujj nga xam ne xolam yàllay kese moo ca nekk mu wëlbatiku di jaamub yàllay kese nga xam ne gore na ci jaamu leneen lu bokkut ak yàlla moom daal jaamub yàlla dong la leneen raxu ca day mujj rek mu daal di nekk di ku amub cër ci boroomam kumpaam deñ ci boroomam yàlla sopp ko tànn ko taamu ko boole ko ci gaayam yamu sopp gaayam yamu taamu foofu nag la téere bi yem mu daldi ne dal qadru bi le kem nazman mbir mu muy way laa yaf yi du matale bil gaayati ca dayo ba wa fil lasi waaye nekk na ci li nga xam ne zakartuhu tudd naa ko kifaayatun ak doy ne taalif yu kat taxu koo gudd mënuma ne indi na lépp li la yitteel ci xam-xamu diine waaye nag soo ko jàngee bu baax te dégg ko bu baax daal da nga ci mën a doylu abyaatuhu baytam ya arbaxat ashara fukk la ak ñeent tasilu yooyu danañu jokku maxa salaasi mi atin ànd ak ñetti téeméer
xaddu rusuli te mooy limub yonante ya nee na bayit yi boo ko wàññi day tolloog limub yonante yi nag moom daa am wuute am na ñu wax ñetti téeméer ak fukk ak ñett am ñu wax ñetti téeméer ak fukk ak ñeent am ñu wax ñetti téeméer ak fukk ak juróom moom nag daa ànd ci ñu wax limub ñetti téeméer ak fukk ak ñeent samaytuhoo tudde naa ko bil murshidi ci aji jubal jë al mu'ini jay aji dimbalee xalaat daroor yi ci la mënta ñàkk min ulumi diini ci xam-xami diine ne daa tuddee téere bi téere bu lay tegtal di la dimbale ba nga xam la nga xam ne mënu koo ñàkk xam ci sa diine ñu bari nañ koy tudde rek ibnu Hashir fekk ibnu Hashir mooy turu ki taalif téere bi waaye moom ci boppam ñi la ko tudde al murshidul mu'in ala daruri min ulumi diin fa asalu danaa ñaan an nafa jariñ xeetu yonante bi ci moom xalaat dawaami ci sax min rabbina tukkee sunu boroom bi jaahi sayyidil anaami ci daraje sangu mbindeef ya xadintahaa jeex na walhamdu cant ga nag lillahi ñeel na yàlla alazimi may aji màgg salla yal na dolli tedd nga wa sallama te mu dolli wóolu xalal haadi ci aji jubal ja alkarimi jadi aji tedd ci àggale bi nag nee na damay ñaan yàlla téere bi mu def ko muy njariñal xeetu yonante bi faw ci darajay yonante bi ci boppam mi ngi delluwaat nag nee na di santaat yàlla nam tàmbali woon téere bi tey delluwaat di julliwaat ci yonante bi ba tey nam ko tàmbale woon ca njëlbeenu téere ba kon yal na yàlla saxal teraanga ak jàmm ci yonante bu tedd bi ak ay mbokkam ak ay sahabaam ak xeetam yépp ba faw